assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuhu ka Diama TV Mamma Dawda kadi mo andirɗon Tindi e Tali o woni ko yiltiti ɗo kadi ka hande e mercredi on ɗo toujours hors de jour Tindi e Tali on haray salmina on fap mo kala ka hikkitori haray miɗo salmina ɗum miɗo lando si tawi woni hiɗa e jaam ka hikkitorɗa ɗo yo Allah fawden en fof jaam en salmini technicien ɓe meɗen ɓen ka Diama TV ɗo hiɗen tori Diama o yo wattu yila ndara Diama TV saabu sa daari Diama TV a anday culture ma on ko andugol hoore mo woni culture koye haala ɗengal jananal ko fina tawa meɗen o woni ko woni ka Diama TV ɗo hara en salmini famille ɗin fof miɗo salmina ɗo kotirawo on himo inne koto Mamad Teli ley fello bombi wontiro ɗon e Konakiri Symphonia hara o salminama o jarnama kanko koto Mamad Teli ko wonɗo en sivde ka Diama TV ɗo mi salmini ɗo koto Baba Galle Kante Himaya wontiranɗo en kadi toujours ɗon e Angleterre hara himo salmina himo jarna en salmini ceerno Mamadou Wulen wontirɗo ɗon e Konakiri Alhaji Malaɗo Dugun Tunni en salmini sous préfecture Mali on fof en salmini Mr Suarez animation ka dental meɗen fiɓantal Mali en salmini Mamma Sellu en salmini Mr Yaya conseil en salmini vice président on ɗum ko Hadja Fatou Mali wontirɗo ɗon e Boke on salminama on jarnama sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa santé Moutafa Diallo sama doomu ndey dëkk Grand Mbao góor Awa Diallo fële si Grand Mbao na nga def ak Boy Diop Mama Diallo ak père Maliki Jonno ak Ibu Jonno Siré Jonno les famille Jonno fële si Dugar benn dëkk bu ñuy wax Yaam maa ngi leen di nuyu am na sama doom aussi bu nekk fële fu ñuy wax 50 dëkk bu ñuy wax xodd ba ñu koy wax Cerno Sadiouma Camara maa ngi koy nuy ak doomam bi am na beneen Daawda aussi bu fa ne Daawda boobu maa ngi koy nuy maa ngi nuy Aliou maa ngi nuy jabaru Cerno Sadiouma ki ñuy wax Ndey Penda Cissé maa ngi nuy sama jabar ku ñuy wax Oumou Hawa Diallo dëkk fii si Grand Yoff sawa na ngeen def na yéen ñëpp Idrissa maa ngi lay nuy fole si Ngor nuy Ida ak jabaram nuy Idi aussi ak jabaram ak famille yëpp maa ngi leen di nuy dafa am loo xam ne dañ koy waxtaane tuuti pour xam nga ku nekk comprendre dafa am yuy daw si kër yi daw si société yi daw fépp mooy loo xam ne du yoon loo xam ne dafa war a am yërmande lan mooy yërmande nit bu la tegee njiit da nga war a am yërmande si ñi nga jiite parce que lépp looy def si àdduna bi yàlla dala koy laaj par benn léegi nag am na fenn foo xam ne xam nga ne patron amul benn patron bu iñaan dinaa leen ko wax ba mu leer naññ koo xam ne nit dafa dajale alal yu bari jox ko moom rek mënu ko gérer mais iñaanuwul dafa indi ay nit teg pour ñu koy jàppale ci liggéey bi nu muy doxee mais si biir liggéey bi ñi nga xamante ne ñooy chef liggéey bi dama bëgg ñu am yërmande si ñuy jiite parce que nit boo ko ëppee doole rek doo ko ëpp doole rek nga won ko su nekkee dafa def erreur na ngay woo nga wax ak moom fan laa jëm si jékki-jékki rek toroxal nit loolu doy waar la mais nag ki ñu toroxal aussi buñ la xasee ba jékki-jékki rek maanaam arrêté la liggéey da ngay jàpp si yàlla nga xam ne tout le temps yàlla bind na sa wërsëg li ngay am ba pare ki jékki-jékki rek jëmalal le foo xam ne pour dalay toroxal yow lan nga war a def jàpp si yàlla jàpp julli ñaan yàlla la yàlla musal si lu mel noonu mais nag képp koo xam ne tamit ku toroxal doomu aadama si fu muy suturoloo lu mu yàgg-yàgg bisam dina ñëw kooku man Daawda maa ko wax lu mu yàgg-yàgg bisam dina ñëw parce que xam nga lan moo tax affaire yu bari am na vidéo yu bari yoo xam ne dañ ma ko jox fépp du fii rek foo xam ne patron yi bu ñu xasee ba jiite rek am na ñoo xam ne du ñëpp na dañuy def seen bopp yàlla parce que confiance bu leen patron bi jox moom la ñuy utiliser dal ci néew ji doole ji nit na néew ji doole da nga ko war a dimbali waroo ko xeex li ci gën a garaaw na am na vidéo bu ñu ma jox am pa yoo xam ne dañuy nekk di liggéey ba retraité ba pare bañ retraité boobu lan mooy bañ retraité parce que dañuy bañ a dem ñooñu bu ñu jaxasoo ak ñi nga xamante ne débutant la dañuy commencé dañ leen di soxor
maanaam mécontent la ñuy ne. il faut que ñu xool ku ñuy coller motif pour mun ko éliminer pour seen pouvoir mun a jàll. loolu yàlla nañ ci yàlla musal na ko gaay moytu koo xam ne dafa toll si retraite dafa war a dem loolu moo gën a baax parce que am na ñeneen ñoo xam ne dañu pare pour place boobu mais waroo fa nekk di wax ma dem ba ma soo kii moo liggéey kii moo liggéeyu loolu du sa wareef lan nga war a def dem. patron yi tamit nañu dawal yërmande patron bu mag bi soxorul moom lan mooy problème bi ñi muy teg ñu koy liggéeyal erreur bi yëpp foofu la ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee ci kër yi fépp ci société yi fépp yu doy waar dañuy xool koo xam ne dafa néew doole ñu dal sa kaw ndeysaan kooku dina def lu mu mun ak lu mu munul mais du feeñ parce que dañ la mun dañ lay noot yàlla nañ ci yàlla musal képp ku ñu noot na jàppal ci yàlla nga julli di ñaan yàlla yàlla na la yàlla musal ci noon parce que noon buy sàkk pexe bi doo ko fekkee yow doo am accès pour wax fu muy dem pour wax yow doo fa yegg loolu mu ngi daw ci kër yi ci fépp ci service yi fu bëri loolu mu ngi fay daw mais képp ku toroxal doomu aadama fu muy suturooloo képp ku toroxal doomu aadama fu muy suturooloo nga arrêté ko ci jaay ko doole lu mu yàgg-yàgg dina ñëw lu mu yàgg xaar ko bis la boo xam ne day ñëw ba yegg si di nga xam ne lii laa defoon ak loo munta am doole ak loo munta am kattan loo munta am doole ak loo munta am kattan kooku moom c'est sûr képp ku toroxal doomu aadama fu muy suturaloo nga toog nga ne yow yaa ngi liggéey toroxal doomu aadama allo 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 way wayi anke waɗani ko an hombo min komin neɗɗo awa ko honto wonɗa men noddude voilà o yeehi képp koo xam ne da nga toroxal doomu aadama fu muy suturaloo fu muy foraatu pour yóbbu këram ki ko def seen bu ko munta def lu mu yàgg dina ko gis man na lan laay conseil képp ku ñu teg nattu boobu na nga nangu nattu bi da ngay jàpp ci yàlla julli nga ñaan yàlla aduna bi yërmande rek la ba laaxare yërmande rek la am na koo xam ne ñeenti juróomi téeméeri at muy 500 ans muy juróomi téeméeri at la doon jaamu yàlla musul sàcc musul fen musul tooñ musul rate benn waxtu bu ne ak jullam la koy jullee yépp aussi ci jàkka ji la koy jullee xam nga am na ñoo xam ne bu ñu nekkee seen liggéey dañuy xeeb sax dem julli ji jumaa loolu am na te yàlla daf la sàkk pour nga koy jaam loolu ci boppam am na ñoo xam ne ci seen bureau la ñuy jullee am na ñoo xam ne seen kër la ñuy jullee loolu du yoon ki nga xamante ne dafa toog juróomu téeméeri at di jaam yàlla loo xam ne musul def leneen lu dul jaamu yàlla bi jékki-jékki rek yàlla moom ko maanaam mu décédé ba mu décédé yàlla dafa ne Jibril xaaral kii ma wax ak jaam bii dama koy atte ci sama yërmande walla lan la jaam bi comme ko dafa jaamu yàlla juróomi téeméeri at maanaam 500 ans moom dafa wóolu lu mu jaamu yàlla mu ne léegi nañ ko atte ci jëfam yàlla dafa ne ma atte la sa jëf jaam bi ne ko waaw léegi atte ma sama jëf yàlla lan la ko yi nga xamante ne daf la ko baaxee da ngeen koy peese maanaam am nga say nopp da nga am dëgg-dëgg loolu à côté am nga biir da ngay lekk am nga bakkan da ngay nooy par yenn saa yi da ngay nelaw par yenn saa yi da ngay gis yàlla ne léegi xaaral ma essayer ci gis-gis bi rek ñu peese ko léegi bu nekkee gis bi moo peese xamal ne perte nga parce que nee nga ma atte la sa jëf bu ñu tegee bët bi rek lu muy jëriñ ak lu mu jaamu yàlla ci 500 ans yi yépp bët bi dafa peese yàlla ne ko gis nga déjà perte nga Jibril dugal ko ci safar allahu akbar après jaam bi dafa sukku jéggalu yàlla daf ko ne fii amul kenn kuy indaale loo xam ne di nga fi dugg képp ku ma baalul doo fi dugg te doomu aadama bakkaar kese la yal nañ yàlla baal suñuy bakkaar
yàlla si boppam dafa ne képp ku ma baalul doo fi dugg munoo fi jaamu yàlla loo xam ne mun nga fi dugg mais après dafa jéggalu tëdd ci suuf ne yàlla na ko yàlla jéggal atte ko si yërmandam yàlla na dafa bari yërmande après daf ko jël dugal ko si aljanna bi xamal ko ne si yërmandam rek lay nit di duggee aljanna xam nga loolu ñun diggante ak yàlla la léegi ñun aussi si service yi noonu la ñu war a dawalee yërmande man su ma defee erreur nga woo ma nga ne ma def erreur exemple la parce que vidéo yi ñu jot la ak photo yi ñu jot la comme que dañuy wax si télé yi gars yi dañ bëgg a tuuti gars yi yëg information yi gars yi nañu dawal yërmande munoo nekk si service nga ne da ngay def lu service yëpp def munul ne muy patron bi muy ki ñu yabal muy kii liggéey muy lépp si erreur ngay ne mais da ngeen di dawalante yërmande si yàlla la jóge ñun dañ ko war a fonk jaajëf jërëjëf loolu laa amoon lu may jottali tuuti maa ngi nuy sama gaay yépp ñi may suivre Madan Jaawara ci Garayoof maa ngi lay nuyu Cerno maa ngi lay nuyu Samba maa ngi lay nuyu Xalifa maa ngi leen di nuyu ak képp ku ñuy seetaan si Diama TV léegi na xaar leen tuuti ñu demaati aussi si pël bi léegi su ma demee si pël bi benn léeb benn histoire laay nattali su ma paree nattali aussi histoire bi dinaa laal tuuti si olof pour nit ñi comprendre lan laa doo wax si pël hara hiɗen arde hande kadi ka Tindi e Tali e haala pular ko sonnajo gooto lanɗo gooto mi yiltito ka sonnajo on ko afen ko lanɗo gooto Allah okkuno jawdi noon ɓaawo ɗo ko gelooɗi kanŋe e jama par ce que ko lanɗo Allah okki jawdi makko ndin ala kadi eɓɓete hawra hiɗe wawi to wiide milliardaire kadi Allah okkimo laamu ɓa okkimo laamu ko temeɗɗe woni ko gollantamo par jour galle makko ɗen ɗe foppo ko ɗe kanŋe ka o jottoɗon ko kanŋe ka o waltoɗon ko kanŋe ko kanko kadi woni ko laami on lanɗo ɗon ko o wi wo kadi ko ɗum wonata par ce que himo laami Allah no okkimo jawdi ɗin ɗon fof Allah no hawtindira andi Allah kono yiɗiri o waɗiranta tagore makko nden on ɗon noon tawi himo okkimo laamu okkimo jawdi ka aduna ɗo ñande goo lanɗo on jooɗi kañum tun mijiti ha huude juutiludde an noon tagaɗo e hakkille mum o mijitagol ngol no moƴƴi sa mijitike tun no hasi heɓa toon damal ngal rewa ngal tañƴiniɗa kadi sa rewi ngal moƴƴay o mijiti ha neeɓi seeɗa o inni o huli taguɗo mon joni himo faala ɗaɓɓude baraji wa jawdi ndin ɗuuɗi sa ɗuuɗi jawdi si a watta liila a ɗuuɗoray kadi junubu sabu a mettay wurtude a wonay nowru woturu ko goɗɗo atti haali wo ko ɗum woni ka hakkille ma o mijiti o wi joni ndi jawdi ɗuuɗirimo ko haali wo ko ɗum ɗo waɗete himo faala joni darnude juulirde goto yeddatamo o formi darnugol juulirde o holliti ɓe o laami ɓen o holliti leydi ka o laami ɗon o wi o teddungal ɗe moɗon miɗo faala ittude e jawdi am min darnugol juulirde haray noon onon fopp mi landaki mbuuɗu mon e nden juulirde ko mbuuɗu an ngun tun yahata e juulirde nden mi landaki mbuuɗu goto nder ton kala noon kadi ko goɗɗo waɗi mi yoɓay mo duubol hunde ko goɗɗo waɗata ɗo mi ronka mo yoɓude ala adday ɓe ndiyam ɓen ko yoɓeteɓe adday ɓe koccu ko yoɓeteɓe adday ɓe jaare ko yoɓeteɓe adday ɓe siman ko yoɓeteɓe o jokkiri noon ha Allah waɗi juulirde nden nde gasi fas e nder taw ko juulirde nden mahete kon ñande fof ñande ko honɗum woni golle makko ƴettugol puccu makko ngun ara ayda gollayɓe ɓen nde wonde o arda e sonna makko nde wonde o arda e ɓiɓɓe makko nde wonde o arda e welɓe mo par ce que kanko laami mo mari puccu ko ngun o arata o jooɗo saraka wona gollede ɗon o ndaara golle ɗen no woni yaarude no wona gollirede noon o jokkiri noon ha hewti ka rawnete ɗon o ari o tawi joni hewti ka rawne ɓe haalanimo joni julde nden ko ɗum no wonde woɗɗike hewti kande rawne haray himo faala waɗude ñalande kande uditete ɗon ɓa ko juulirde ɓe inni awa juulirde nden rawna
ko waɗete kon fof waɗa. O wi'i yo ɓe ƴettu cende ɗen fof ɓe winda inde makko, kanko on lanɗo. Koteji ɗin fof kala ka iwruɗa ko inde lanɗo yiyata, ka iwruɗa o ko inde lanɗo yiyata. ɗum waɗama joni e julde nden fixama e muɗum. Wawɓe windude windi inde makko nden direct kanko lanɗo on. Ka iwruɗa o ka iwruɗa ko lanɗo on yiyata inde mum e muɗum. Ɓe eɓɓi ñalande, ɓe wi joni ñalande kaarire ɓe waɗiri jonte ɗiɗi fi uddutugol nde. Andi uddutugol nelante kadi misiddaji ɗin fop karama ko ɓen fop nelante. Jon goɗɗum on fof nelante, wawɓe ono ɓe wawi ɓen fof nelante, yimɓe jama on fop nelante. Ɓe taƴi ñalande ɓe waɗiri jonte ɗiɗi, ɓe ñalande kaarire juulirde lanɗon udditete. Ka iwruɗa o ka iwruɗa yiya bindi lanɗon ɗi. Lanɗon ƴetti puccu mum ngun huccitino habbi ñalande wattu ka juulirde nden udditete ɗon. O yehi o jooɗi balɗe 3 4 bindi lanɗon ɗi muti fes, a sikka e an melti effaci fes. Sonnajo goto inde mum ari place ka bindi lanɗo wonno ɗon. Ka taariɗa o ka taariɗa ko inde on sonnajo ɗo yiyata inde nden e juulirde nden. Ɗon andi jama on no yaawi adanatta. Woɓɓe rewi ley yehi haalanoyimo kisan wal taali, ɓenni he wodi arɗo bontini bindi ma ɗin fop windi ɗo inde sonnajo kasare ɗo kadi. Oya ɗum ɗo ko buy metti. O ƴetti puccu makko ngun o ari o wi ko hombo waɗi ɗum ɗo. Goto jabaki, ɓe wi men anda, minen kadi min yi tun ɗum ɗo. O wi yoɓe ƴewɓe efface fop. Masonɓe ɓen ari waɗi eselje ƴewi effaci kala mani ka inde makko woni, bonniti fes. En itte fes inde debbo on kala ka woni itte wattite inde an nden, par ce que ko goɗɗo ari waɗi bandiyagal ƴewi hino bontude ko mi waɗi. Kono noon simi hendiki on tigi mi waray mo hiɓe andi langoy. Ɓe fitti foppo ha laaɓi fos ɓe wattiti inde o lanɗo. Lanɗon ƴetti puccu ngun hucciti yehi itti yimɓe 90 ko ayna nde juulirde. Wata goɗɗo ñentito ara itti bindi inɗe lanɗo en ɗin ha watton hewta. O ƴetti puccu makko ngun o rutti 90 mo beeno gardiri sengo. Fiyata goɗɗo ɓattoton sakkona bontinayi ko waɗi ko. Ɓen ɗon no ayni ha jonte ɗiɗi ɗen timmi. Ko ɗum woni ɓe o holliti ɓen fof fottiti, karamakoɓe ɓen fof fottiti, lamɓe ɓen fof fottiti, jama on fof fottiti. Na e hirsa geloɗi hirsa wiya ko hande juulide nde woni ko uttete. Ñande juulide nden farano uttegol ka jama on arno jooɗi ɗon, bindi lanɗon ɗin foppo muti. Bindi sonnajo on arti wonti ka wonno ɓuri kadi jalbude, ka wonɗa o ka wonɗa ko bindi sonnajo woni ko yiyata ko inde makko woni juulide nden. Lanɗon on tuma way fintodi finto soppi, on tuma o jiɓike ɗum ɗo ko honno ɗum ɗo woniri. Kono noon ka jama fotti fof fotali, woɓɓe Allah no hokki ɗum gandal. Hiɗa andi janguɗo jooɗiɗo nokku gotum himo andide, kono no woodi ka hatti. Janguɗo hayliɗo no andi, janguɗo kadi hayliɗo yangiɗo on kadi no woodi ko andi. Janguɗo hayliɗo yangiɗo tawi no jooɗi ton no ari e nder on jama. O wi acce hakke honto lanɗo woni. Ɓe yino lanɗo o wi ha ɓatti lanɗon ka jooɗi ɗon. Lanɗo wi'i min miɗo waɗa inde an e juulirde nde mi finasi hay mbuɗu goto tawaka ɗo, min ko min finasi ɗum ɗo no ara waɗira ni, kara ko ndure woni waylde ɗum ɗo. Karama ko jo wi no, hunde no waɗa goye hara koye Allah o lanɗon kadi woni ko immori. A landoto ko honɗum addi ɗum ɗo. O wi ɗon andi inne o sonnajo ɗo, ɓe wi hi, ɓe wi ko ɗo jeeya, ɓe wi addoyemo. Lanɗo wi addoyemo, siko kanko woni wadde o ñengo ɗo min famodira. Ɓe addoyi sonnajo on no diwna. Ɓe inni ko inde homboni, o wi ko inde en ni. Ɓe inni ko honɗum waɗanɗa ɗo, o wi o anda o miija o yaala. Karama ko jowi na non landorta. Landimo si ha han o rondike ɗo paaniwal ndiyan o addi, walla o adi koccu, walla o fitti, walla ko honɗum o waɗi ka nder juulirde nder ga. A landoto ɗum ɗon taw ko ɗon taw iwtirten. Ɓe landimo ɓe inni ko honɗum meeɗuɗa waɗude ɗo, o wi hay fus. O wi ñande wotere ko manditi o waɗi. Lanɗon ari humi puccu mum ngun ka damal galle makko, naati ka nder juulide no wista kañum e jiwo mum. Lanɗon nden ñande ko kañum e jiwo mum ardi. Puccu ngun
ƴetti dande nden pooɗi ni ha dande nden no hooca tawi himo lawƴa ndiyan ɗan no ilika leydi puccu ngun no laafi ɗengal ngal no hoocude no faala hendade ndiyan ɗan metta par ce que ɗonɗa o naati o yehi ka loonde o ñeɗi e horde ha heewi tef o ari o jogiti ha puccu ngu yari fes metti horde nden o yehi addoy kadi o ɓeydani ngu yari ha ndiyan ɗan heddi o naati o wi kanko ɗum ɗon ha han o meeɗi waɗande lanɗo karama ko joyi wata ɗaɓɓu ko majja an ko waɗuɗa ko finasuɗa ko wonɗa hoccade towa mo haalanalima gonga ko fenande o haalanayma baraji ɗin fof Allah ko jonni ko o sonnajo ɗo Allah ko yoɓata ko ɓernde nden yurmede nden wona miɗo jogii wona miɗo janɗi wona miɗo ñaaɗi siɗa ñaaɗi ko an andi siɗa jogii ko an andi ko honɗum woni waɗude ko jogiɗa ko siɗa mari jawdi ko an andi ko honɗum wonide gollitirde a andi an si a calculi ka bindi ko gañanendi wonɗa waɗirde juulirde koko kafa wiiɗa darde juulirde mo kala ko Allah taaguinani ɗum yo addu a anda ko e hombo karaw mum jaaboto a anda ko mbo Allah jaabinanta a sikku Allah no haaja e kaɓɓe mbuɗi ko fawdirta ka aduna ɗo Allah toujours ɓe inni ko ɓernde nde woni ko o reeni ko nden noon o reeni o tawi ko oɗo ɓuri laɓɓinde ɓernde muɗum nden e fi golle ko jokkuɗa kon an ko holliro jokkuɗa e doole e hiɗa jogii e hiɗa wawiɓe ewa doole noon ko Allah jogii moƴƴere makko nden ko kanko andi ko hombo jonnata himo suɓi noon lilti wi ko ɓerɗe moƴƴe ɗen yiɗana hoorema ko yiɗanɗa hoorema ko yiɗana ɗum yimɓe ma ɓen kala ko tawata a faalanaka hoorema añana ɗum ɗon kadi kala ɗimmojo ma ko ya yiɗu neɗɗanke neɗɗo añata neɗɗo o laato neɗɗo moƴƴo aljanna Allah on a laaɓay laɓɓina hoorema si wawamo heɓude moƴƴere ko woni ɗo kon fof e nde juulirde ɗo fof kala ko yiiɗa ɗo wata landito ko o sonnajo ɗo woni ko Allahu lanɗon jaɓani fof wi iskin ka jaɓa lanɗon uggini ɓanti tawi ala ko wawi hay si ko honɗum tigi de hay so éliminide ha honde tuma de ko inde debbo on ko ɗum ɗon ko Allah waɗi ittata ko awa haray si a wondi e yimɓe a wondi e jama a heeɓi doole ko ya wallito ɓe inna wona ya holluɓe doole sakkoɗaɓe cenɗe ɗen fof no woodi ka sakkotoɗaɓe ko an sakkoto Allah sakkotako ko sakkaki ko fof hewtay ɓe aray ngol taalol ɗo kadi ko ni ngoy yaari ko moƴƴi kon fof eɗen tori yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni hiɗen tori yo Allahu lanɗo pottinan en kala ko boni assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuh haray ɗe yiltitade maa ngi delluwa tuuti expliqué si olof lan laa doo wax léegi dafa am koo xam ne buur la am alal na buñ ko waxee da ngay am ay gilem am ay nag am or am bépp loo xam ne nit da koy soxla si àdduna fekk yàlla daf la ko jox moom buur la léegi buur boobu dafa toog ba si yàgg mu jékki-jékki rek ne dafa bëgg a am moom tamit tiyaaba parce que yàlla may na ko alal moom mooy buur bi maanaam moom mooy bum di bum mi lépp lu mu wax rek moom lay nit ñi di def léegi mu jékki-jékki rek mu ne moom day tabax benn jàkka benn juma boo xam ne bëggul kenn dërëma dem ci moom xaalisam rek boo ñëwee dinaa ne sa xaalis da ciy dugg sax day bañ moom dafa ne xaalisam rek mooy dem si jumaa ji parce que tiyaaba la bëgg léegi na lan lay def moom dafa yore benn fas chaque jour ba mu commencé tabax jumaa ji day jël fas bi war ko ñëw ba si wetu jumaa ji toog seetaan gaa yi nu ñuy liggéeyee su nekkee da nga andi ciment da la koy fay bu nekkee da nga raax da la koy fay bu nekkee da nga am béton da la koy fay lépp loo munta def si jumaa ji da la koy fay parce que dafa ne bu kenn dugal dërëmam si jumaa ji moom xaalisam rek buggul keneen am moom rek mu continuer noonu ba jumaa ji yegg léegi jumaa ji yegg na war nañ ko ubbi léegi ubbi bi cérémonie bi day invité ñu bari ñu mel ni moom ak sëriñ ak ñeneen léegi ñu jàpp date boo xam ne dañuy tijji jumaa ji date boobu ba ñu ko jàppee mu jékki-jékki rek delluwaati këram ak fasam mu yabal gaa yi tabax jumaa ji nañu bind turam si jumaa ji yépp gauche ak droite foo tourné rek turam ngay gis tur buur boobu moom parce que moom buur la comme que moo tabax jumaa ji turam aussi moo ci war a ne loolu la imposé gaa yi ñu def ko si jumaa ji foo tourné rek moom ngay gis turam ngay gis
mu jékki-jékki rek dem léegi ñu jàpp date bi pendant 2 semaines mooy fu ñu ko war a tijji fu ñu war a tijji jumaa ji ñu commencé di fa jullee léegi jàpp nañ date bi pendant 2 semaines mu ñibbi këram mu nekkee daan 4 jours rek bind yi yëpp effacé wu am bind yoo xam ne benn femme moo ñëw remplacer bind buur bi tur benn femme moo fa ne ñëpp jaaxle ñu ne waaw buur bi lu mu santaano lii nu mu demee nii affaire bi yëpp dem na tur diw moo ci ne tur diw moo ci ne diw boobu fa la dëkk benn femme la ñu ne non lii affaire bandi la kii lan moo tax muy def lii gars yi commencé di wax jàppal bàyyi commencé di wax buur bi ñëwaat lan demee mu ne kii saay bu lii jàllee bu soobee yàlla dinaa ko tëj te dinaa dagg baat bi parce que kii daf ma bëgg a yàpp mais amul problème comme que instant yi dañ jàpp tijji jumaa ji nañ tal loolu ba pare mu waat yeneen maçon ñu jël ësal yegalaat ci kaw jumaa ji effacé tur femme bi carrément defaati tur buur bi bañ ko defee mu jékki-jékki rek demaat mu dem bind yi nekk fa 2 jours 4 jours 5 jours jour bu mu war a tijji jumaa ji nii ñëpp ñëw nañ teew sëriñ yëpp ñëw nañu autorités yi ñëw nañu bépp kilifa teew na ñëpp teew nañu bind yëpp dem tur femme bi ñëwaat si côté yëpp mu jaaxlewaat léegi nag ñëpp teew nañu si bis bi affaire bi dem na bind tur femme bi ñëwaat na fixé waat na si jumaa ji gars yi jékki-jékki rek ne lii pour lan la mais xam nga dafa am xam-xam mun nga jàng mais dafa am foo yem si jàng di nga xam de mais day am loo xam ne xamuloo ko mais su nekkee da nga jàng def aventurier xooslu di nga xam loo xam ne ki jàng toog benn place xamu ko fekke jàng na mais ki jàng wër aduna bi kooku moo koy gën a xam am koo xam ne dafa jàng ba pare wër aduna bi toog fa kooku ne xaaral ma wax ak buur bi mu ne buur bi yow bindi xam ma lii kan moo ko def buur bi ne noonu xaw ma ko mu ne bul jàpp femme bi du tirikaas lii si suñu borom la jóge si yàlla direct la jóge fii kenn ñemewu la fii amul kenn koo fi tollool alal mais alal bi ni nga ko defee du noonu parce que dama dëgg na da nga ne bu dërëm kenn dem ci sa xaalis rek léegi nag lan mooy problème bi dañuy woo femme bi laaj ko lan la fi musa def ndax def fi root wala def fi bale wala lan la fi def si jumaa ji ba lii topp ko ñu woo femme bi di lox dafa yaakaar ne dañ koy rey ba mu ñëwee ñu ne ko mais lan moo tax buur bi def fi turam affaire bi effacé wu ñëw sa tur femme bi ne yëguma tinuma man xaw ma lu xew ñu ne lan nga fi musa def mus nga fi root mu ne ma noono mu ne mus nga fi def sa xaalis femme bi ne ko noono musuma fi def sama xaalis gars yi ne ko lan nga fi musa def mu ne un jour buur bi ñëw na fii man sama buntu kër ngi nii jaakaarloo ak jumaa ji mu takk ko fii si ren mango bi dafa jaakaarloo ak sama buntu kër ma génn di raxas léegi nag buur bi jël na doomam bi dugg si biir jumaa ji di visiter di xool man ma yem si zus fekke fas bi di xëcc pour mar ndox bi si suuf parce que dafa mar ma xam ne daf bugg a naan ma dem ci sama ndaal tànk be leket bi fees dal la ma ñëw téye ko ak sama ñaari loxo fas bi naan be affaire yi jeex takk ma demaa tànkaat si ndaal bi fas bi naan ba desal ma xam ne suur na loolu laa musa def sëriñ bi ne ko bul seetati leneen loolu la ko yàlla fay tiyaaba yi nga bëggoon aakimoo yàlla kii la ko jox bul sonalati sa bopp lii ci suñu borom la jóge adduna bi fii amul iñaan amul aakimoo amul jaay doole yàlla xol lay fayee nit xol bi bu rafetee rek xamal ne sa affaire baax na adduna ak laaxara xol bi bu ñuulee xamal na sa affaire bon na adduna ak laaxara yërmande dafa baax ci doomu aadama yërmande bu amul rek xamal ne sa dara baaxul même boo amee alal xamal ne amal alal boobu dañ la ciy mbugal wala balaa ngay dee di nga ko gis yërmande dafa war a bari ci doomu aadama benn exemple laa leen di jox amul ku nekk ci kaw suuf si ku amul bakkaar est-ce que bu amul yërmande doo dugg safar da ngay dugg safar dañuy julli di ñaan yàlla nañ yàlla jéggal ci yërmandem loolu chaque fois ci la ñuy dëkk
léegi femme boobu yërmandem moo tax yàlla jox ko tiyaaba yépp buur bi après sëgg ci suuf xam ne lii ci suñu borom la jóge lan lay mën a def rectifié wu wàccee boppam nit bul yëkkati say mbagg bul ne am naa xaalis bul ne am naa doole doo ko jaayi xol bu rafet jubale nit ñi am yërmande si nit ñi rek mooy jàppale doomu aadama mais dafa am ñoo xam ne dañuy ne si àdduna bi nekk si benn poste ñu yaakaar ne seen doole moo leen fa teg loolu njuumte la erreur la foo munta nekk di sutural xamal ne yàllaa la fa teg soo ko weddee demal hôpital léegi di nga gis sa milliardaire bu feebar wala nga xool si président yi di nga gis président boo xam ne am na teranga loolu mu mujjee si torox am pagaay boo xoolee Libye xool Saddam Hussein ak feneen loolu rek doy na misal loolu laa doon nëttali si pël bi ma ne leen xaaral ma demaati aussi si olof bi ma xool ndax sama gars yi dinañ ko mun a comprendre asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.